manga jade kon manga ca kaw ñu bokk suivre ndo ci taxa tek yeek ñi nga xam den non len defar li ñi xam den modi jaak bi ngir ci and ak ñun ont rek den len indil ñi nga xam den non lañ ko indé ñi nga xam den non lañ koy tax taxale len gor waaw gor gara man ma ko bokku ma ci ha ligueur ba jalal gis nga ko ku nekk ak nami liggéey am nañu am den dañuy dajay garder affaire pour muy léegi kaay ni yow léegi ñuy jàkkaarloo kenn ko nga xam den moom tam mi ngi liggéey mi ngi dajale yi pour mu bañ muy tas sëñ bi noo gisee liggéey bi fii ci xew kom liggéey bi moom sant yàlla rek ndax liggéey Serigne Sadio moom mën nañu boo seetloo sax te sëñ bi daara wax ndax ñu moom seen festif day gën di yokk rek yàlla nañu yàlla dimbali na ñu yàgg ko fekk ay déwén déwén dañuy ànd ngëm ngëm mbooram daal li ñu ndigal nañuy liggéey ay fas rek xam ne moom bàyyi lépp Serigne Sadio daal incha mel na ni ndondal Serigne Sadio li ba tey de naxasul ginnaaw bi nga xam ne Serigne Cheikh Sall yor na ko du naxas ndax day gën di yokk rek ndax borom xam-xam yaa ngi ñuy gën di te ndaw ñi nangu nañoo dégg am si ñoo xam ne bëñul dañoo xamul rek waaye bu ñëwee ba xam rek danañ ci def seen kéem kàttan kon ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ba ñu yàlla boole ñu yàgg ko fekkee fekkewaat ko ren te yàlla nañ ko fekkewaat ay déwén déwén amin jërëjëf di ñaare nag sëñ mën taxaar mbàkke mu yàgg fi lool te wér amin mbàkke de lépp moom jërëjëf amin ñu itam waaw ñu yàgg ko fekke ñu itam yàgg koo teewe waaw bàyyi xaar bi de ma ngay yëngu tuum waaw mu rek beneen mbir la am na ñoo xam ne ñëw naan samp drapeau xam ma xeeb matul xadim Touba xelkom xelkom xam ma waaw xelkom ñoom moom ñoo ne sàpp seen drapeau
Thank you.
Bonne année, monsieur Fala.